Ça fait un peu de sucre à la fois.
géej xam nga xolam la baaxoo. Waaye géej yeeg dex yeeg dem jot nañ diggalu suñu borom. Wax na ko Jibril mu wax ko malaaka yi ñu jëfe ko. Nu leen teen yi itam yi nit ñi roote. Ku dem root na fekk mu saf suukar, na fekk malaaka yi suukar. Ni leen garab yi itam ni garab yi wax yi ñoom seen jeñ ak ñëpp nañ saf suukar ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Defe naa foofu la faveur ma ne la privilège. Moo tax ku teg moo tax yonente bi nag daan ko sante nu ne daan sante boromam nu ne ndax li mu ko defal defal ko kenn. Moo tax nag ku tedd kii itam waxe moom ni ne labista istiyabal majidi wal fadli wal mura wa fika min al axlaaqi ma ahjazal kulla ah te fekk na yàlla ni ko wa innaka la ala xuluqin azim la ante imaamu rusli xad jaa annahu talaqawka fi l israi wal kullu qad salla. Lañ di ko wax sottiate labis da tiabal majidi te mu xadimatul amda rahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna waljudu muzari diyami na yalla def mu
jam kana mu takana ahmadu bamba ñoo la ni de ge yalla la de mu jam kana mu takana ahmadu bamba ñoo ni de ge man yalla te jam kana mu takana ahmadu bamba
composé 28 lettres di touba waye dama ni xaraf wo xamni ku teddi ki moko bind mo xam alif la wala bal wala kef wala lam wala fa buma ci meuna don day fajj day jagn day ñoddi waye fajjim itam dafa fajjim ndax médecin yi xam nga un médecin bokut ak infirmier médecin bi mo upp xam xam moko chef fajim dafa am lolu motax bané hafizani hasamani najani allamani man bil huda najani ben xaraf wi ci nek mana don ci yow masque yi ñi tak ni dafa am masque interne protection bi nga am ci masque bi zahiran mam nga am ci xarafu ku teddi ki baati nan lolu amul weddi ndax ku ko weddi yaq tu do gis ku la defal suma bëgge xar bi ñaar xaka bi am lay teul lolu daal di xar ñaar buma seené lu doono lu bën bën ma bëgg fatte bobu bën bën baawu bamba lay fatte bobu bën bën suma seené buntu bu tejju ma bëgg ubbi bobu buntu mi mum trop lay ubbe bobu bunt suma sene lu taxaw ma bëgg loolu tok ak delam lay jël loolu dal di tok takal non lenen lu mu mëna dox ben arafam daf ma cey doy ndax mo amé kun fa yekku jere jefe serigne touba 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 bobu dem mom ay lunette la li ci jox ah gi gam nak koute damay serigne mansour gi gam ibrahim gam gi il wa faw nga waxat ko de waxatal bara la buge xaram bi ñaar tok ko micro bi la ilaha illallah man ahmadou bu waxul li ya waxal rek man ahmadou wa ma wara gëna sante ci ndaw ñi ak ci mag ñi motax may sante ku tedd ki ci lim ma defal ci la koy sante ndax ñi mu ko defal dafa bari wul motax ma diko sante tay dina ci wax kenn rek ku koy sante mustafa la tudd di setam a cheikh salihu modi wajuram musta beut ndigal daf ko daan jefe ba nopi di sante te bu nit ñi di wërt ba ñi li ci xaar wenn araf lay wéccé li ci xaar ba ci man mi bu may xëc mba may jagn wenn araf daf may doy ci xëc ak ci jagn bu ma bëggee taxawal lu ni set ak lifam lay jël lola dal di taxaw suma sene lu taxaw ma bëgg lola tok ak delam lay jël lola dal di tok naka non lenen lu mu mëna do wenn arafam daf ma cey doy ndax mo amé kun jere jefe serigne touba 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 ko warne no dak gam ñepp wacce ni do la ku dara ku ko mané wul mi
yang fi mo nga fele dir rati ma tay ci sama kanam day fuy deug sama deug mom deug mom deug la rek nuntu wessu deug dara ku ko waxe wol ni mané wo ko ni nonu fi te kaw amul sama ba te kaw dara ku ko mané wol ni waxe wo ko ni wax deug yalla nak duñu tolo ak yow pla na xé nak di yu xam ci ko mbaga son sey dal yu dund yoy num tu Hein? Dédé amna dal yu gudd yu xew yo xamné gor sax ñima ko so. Tawhidi ya rabbil alamin wa qultu amdahi li ahmad al amin kon ni nit nan ni ko dand rek ni gore mom motax nu xam yalla motax nu xam yonent bi motax nu beug yalla motax nu beug yonent bi alayhi salatu wassalam wa ki nga xam ni mo fexé ba nga gëm yalla fexé ba nga beug fexé ba nga gëm ni yonent bi la yoni fexé ba nga bëgg ko ok wax deug yalla do ko yamalé kenn way dafa am luma len wax fi légui lu am solo boy def lu bax te bëgg plus ba da nga koy def li wëcc ci lutti la wa way li wëcc ci cheikh al khadim la bëgg dama bëgg wax moy bone ngir jëmi cheikh ahmadou bamba khadim rasoul rek egg na lama hayati lil hayati la cheikh ahmadou bamba santana no la buwe cheikh ahmadou bamba santana no la buwe cheikh ahmadou bamba santana no la buwe Baby.
garab la bu nek ci aljana garab go xamne aljana limi reey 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 amul ben palais wala ben château wala yenn cité yo xamanteni bi teddu ben branche garab gogo tim na fa ak meññat yep nak garab bi meññi mang di meññi pomme di meññi mandri di meññi lepp orange di meññi lepp moy garab Touba waaw ku tedd ki wax boromam ni ko dekkam bi di Touba nako def ni turandom wajhal ilahi maskani Touba aba kon leer na nañ motax banu nekké Louga ma waxé nama waxé ni ci branche yi batim yi amna bu tim fi ñu nekk ni mu timé fenen ak fenen dekk la baw luñuy gëm da kenn du ciuguri kenn du feur waw kenn du ciuguri kenn du feur amna luko jitu te buma teub rek ni kenn du ciuguri kenn du feur amna luko jitu deug la dañ ko jangul ko wa Louga de la ko bindé wala deug la wala fi la ko bindé wa man Louga ma Louga la ko bindé da ngeen ko warona jang waye di ciagne na nga tek vocal li ñukoy dégg lool man nga dama bëgg ngeen jang ko mokal ko teubuma teub rek ni kenn parce que ciugri day am luko waral feur day am luko waral teubuma teub rek wax té damaay bañ nak ñu Serigne Mansour bu mako dé damaay bañ yalla ci touram wi Clément,
miséricordia. Du silence. Tu as décidé de te retourner totalement vers le Seigneur. Yakone Seigneur. Tu as décidé de te retourner totalement vers le Seigneur. Yakone Seigneur. Dawal voto panya firme te de corne. Je ferai de nos coups de feu des calaxonnés, mais Ngaïala m'y corriger de la façon la plus honorable, moi, de toute façon. C'est pourquoi tu réclames sa gloire. Tolu d'Islam, y'a que Diago, y'a que l'Islam, Yako Djago Yadoïwa. Tu as adressé à Dieu tes remerciements en prenant la date. Lidou Cinéma 1306 et Dieu conduit de tes remerciements à Meij. Vimei warti yom baki, yafal mati lura wa saman jortu, nabli yakal mati. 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 Bamba nabli yakal mati. Nabli yakal mati. Nabli yakal mati. Sono palangi, nagam sono palangi.
Wa sa fa ho
That inspired them. So, glory to our source of inspiration, Ahmadou Ibn Ousmane.